barke rutt bi ak fi réew mi toll carton yu rafet ñaari 1500 benn 750. déggal ma loolu. doom naw la das koy teral tubaarikàlla te nag damaa bëgg booy teral sa doom dee ko nëbbalay sërëm ndax xale boo ko tàmmalul jiitlu bu màggee du jiitlu de xale boo koy tàmmal da nga koy tàmmal loo xam ne ëllëg da koy daal di def boo ko tàmmalee xàpp xel bu màggee xàpp xel la wala muy sol kilo tu mayo. dégg nga loolu. la soxna Mara la ngoog. mais ça ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay ziar maa ngi lay fay bu baax a baax. maa ngi waaw maa ngi nii maa ngi sant bu baax a baax. maa ngi sant yàlla bu wér. gëj nañ gis dama laa gëj a gis nag maa bàyyi temps yi. waaw loolu la mais xam nga parfois tamit day baax ngay jaar. day baax ngay jaar. ok waaw c'est bon. Acha Zal nga gis foire bi nga xam ne tey Mamy Events organisé na ko na nga gisee lu mel nii. waaw foire bi moom xam nga neex rek laa fi gis ak li nga xam ne mooy jàmm ak salaam ndax lii day baax ci suñu dëkk parfois jaaykat yaa ngi ci réew mi yor seen bagage amul fu ñu koy jaayee foire yu mel nii da ciy baax sénégalais yi xale di génne seen matériel yi seen bagage di ko jaay foire yu mel nii da ciy baax moo tax. faa yaa ngi ciy gis sa bopp fu mu toll nii. bien sûr maa ngi ci gis sama bopp dem ba tey laa fi ñëw xale yi maa ngi jaay caleçon yi. mais dafa mel ni fu mu toll nii gars yi yaa ngi jaay mais dafa mel ni sa gars yi du la woo si pet pour nga jaayale leen parce que yow loo jaay mu jaar macha allah. waaw loolu mënut a ñàkk xam nga man moom yàlla dafa dogal tubaarkàlla laal yokku laa tudd man Zal Mbaye laal yokk te bërigol ci mbaat moom puus mu dem ñàkk puus mu dem tee ngaa puus mënut a ñàkk te damaa ñàkk ki ñaan ku ma woo jaay la ma jaay leen la tootu dara. mais ana Mame Ndiaye. maam yegg seegul. dafa mel ni yëngal na fi de. waaw fii démb yëngu na te xam nga démb dañ doon nuyoo rek comme démb lay foire bi doo commencé démb ñu nuyoo rek. tey lan ngay nar. tey moom xanaa jaay tey moom dañu narul lu dul jaay rek xale yi jënd si ñu jaay leen ba mu neex bari doole. mais ñu bëri doon na wax kër bi passé maanaam ibbi woon na benn foire bi nga xam ne mais gis ñu si la woon lu war a. waaw man nag xam nga yàlla dafa dogal man Zal Mbaye du ma dem fuñ ma woowul man du ma dem fuñ ma woowul looloo tax gisu leen ma. woo na la moo tax nga ñëw. bien sûr dañ ma woo moo tax ma ñëw. mais yow si réew mi fi mu toll nii kenn waratu def dara si wàllu jaay te warul Zal Mbaye est-ce que peut-être relation yi nga xam ne war nga xamante ne. non xam nga defe naa fréquentation yi ñoo bokkul rek ndax Dabaye moo organisé woon foire bi passé te man ak Dabaye xamante wuñu xamante bu waree mu yëkkati téléphone am woo ma xam naa loolu la rek. mais fii tey nan naa métti Mamy Cobra Mame Ndiaye Savon maman ngi nii sa wet fii nan naa métti de. waaw fii xam nga ay gaynde ñoo fi daje moo tax faaw mu métti te fu ay gaynde daje tubarkaala faaw mu métti Mamy bu taxawee nee Mame Ndiaye taxaw nii maman Virgile taxaw nii tubarkaala Mame Bassine Thiam ak nee ci ginnaaw xam nga ne fii faaw mu métti. waaw fii démb yëngu na fii démb moom def nañ ko doom te dañ doon nuyoo rek kontaan naa jaajëf kontaan naa bu baax a baax. xoola maman ngi ne ba léegi dañuy continuer suba gars yi dañuy dem ba léegi si maman ku nekk ak ni ngay jaayee waaye gis nga maman Virgile yi moom tamit moo ngi jaay yu am solo mais maman yi ngay jaay lan la. tubaarikàlla maay jaay géej bër yi. géej bër waaye maay jaay géej yu yas yi. maay jaay yéeti. tubaarikàlla macha allah maay jaay crevette yi wax sama crevette fi ne boo xefee tuuti léegi ñu romb la nii di doxantu. ñoom ne instant yii nii gis nañu maam daal di togg def si guru ya moom nee na ay crevette am day dox. man ay géej man xale xam nañ ci loo maay meer farox tubaarikàlla maa gaaw ci jéeg ji ma sëncin bu neexee maa ko safal man la kaa bi lii la. mais naka jaay bi. waa njaay mi nag mi ngi dox nànk-nànk tubaarikàlla dugg nañ ci bisimilahi rahmaani rahim di ñaan yàlla ñu eggale ko ci alhamdulilahi rabbi alamin def ci ambiance kaf fooree ndax lii rek dafa neex même boo ñëwee jaayoo sax mais say am di jàmm sa fan si ngay gis rek dafa neex loolu la. mu mel ni fii cohésion bi ngeen dugg maanaam dafa neex boo gisee Mamy Cobra sa wet Zal Mbaye Mame Ndiaye Savon ngeen di dund bu rafet fii. waaw loolu dafa neex tubaarikàlla macha allah jàmm ju sax dàq la Mamy Events daal sama waa ji Mamy Events maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér ndax lii mu créé nii woo xale yëpp ne leen kaay la ñu liggéey loolu dara dàq ko te ñun liggéey la ñu xam mën nañ ambiance nekk nañ ay dof waaye liggéey la ñu xam ay dofu liggéey lañu. dof bi am xaalis mu am. ah ñun ay dof lañ nañ ñu baax ñun comme ñoom nee na ñun ay dof lañ kay baa rek ñu nekk ay dof. non mais li tax nii parce que yéen ngeen leen di reetaan loo à chaque fois si TikTok bi loolu moo tax ñu jàppee leen peut-être ay dof mais yéen. waaw duñu ay dof nag tubaarikàlla dañ leen di bégal rek parce que nit ki ku la bëgg jar naa daw ba dee moo tax nit bu la bëgg da ngay def lu ne ngir satisfaire ko même bu la jënd say bagage sax mais kontaan loo ko kafal ak moom retaan ak moom may ko jàmm may ko salaam kaa bi lii rek la. ma xool li ngay jaay. waaw géej gi beurre la nii ñu ni beurre ñu ne deetawaay ma def tuufa ñu ne deetawaay ma def yoxos
mi ngi nii kaayaa ngi nii tabla baa ngi ne tige degeeg ñoom ñëpp am na fi produit halieutique lépp damay crevette bu tooy sax gambaas am na fi fii faar bi dina métti de te dina yàgg xale yi dañoo kontaan dem ba mayaat ñu ba lëndi ñu ngi fi ba lëndi directeur bi kontaan na dem suñu ndax ci kaw table yi ci kanam tuuti ci kaw table yeeg kaw plafond yi fu ne la ñuy yéeg bu ñu jaayee ba kontaan yooyu la ñuy def ndaw lu rëy waaw ndaw lu rëy kontaan naa ci yéen salaamaaleykum maaleykum salaam. sa t-shirt bi ak sa teem dañoo ndóo wax na la ko sa t-shirt bi ak teem dañoo ndóo Mame Ndiaye Savon mun na lu ne nii lay def tey nii la def nii nii lay def nit ñi kay di leen soppi ay ndox wala naar. moo tax da ngeen di comprendre Mame Ndiaye Savon ak ku mu mënti àndal nii ngay mel waaw nii ngay mel moom ku munti àndal moom satin day baax day set ndax diw yu baax yi moom doo nga ko fii jaay di moom kese ko fii jaay. am ngeen ay concurrent de non ñooñu duñ concurrent dañuy foo ak ñoom rek mais duñ concurrent de jàppewuñu leen ko daal. non non. yéen leen ko may. ñun fii nii réew mii nii gisaguma fi suñu concurrent de dëgg yàlla. xaytu kii bi sëñ Barake waan Eva Soli. kan ngay wax meer woog. meer kan. meer woogu ngay wax. saabu lay jaay jaay woogu de saabu lay jaay. non non ay woogu lay jaay. woogu lay jaay ku nekk li ngay jaay day feeñ sa yaram woogu lay jaay. meer woog. daa cere ba teg mbuum. tooñ benn ngeen fay ko fukk. ñoo ko def déedéet duñ delloo avance. mais naka jaay bi. ah jaay bi mi ngi neex nag ñoo ngi jaay moom ñoo ngi jaay ñoom ñoo jaayul maam ñëwagul mi ngi ñëw. waaw waaw ñoom ñoo fi daje nag wax dëgg yàlla ay dof ñoo fi daje. donc léegi dina jàpp léegi wax naa ko waa léegi naa leen mu leen dafa pare am xaalis kuy am ay journée ay 1 million macha allah dofoo. ah mais loolu ambiance la rek mais xam nga tam bu heure liggéey jotee da nga koy liggéey moom moo yor ambiance beeg yooyu mais liggéey bi ñun ñoo koy liggéey ba mu baax jaay ba mu baax. da ngeen foo di am xaalis. ah foofu ñu nag danañuy liggéey dañuy foo de ah mais loolu kii la rek marketing la rek xam nga ku nekk ak sa marketing ni ñu koy doxalee xëy na moom noonu la koy doxalee rek te mi ngi ciy kii bu baax ba mu ko dalee def ba léegi ñun liñ naan loo daan def mu jig la waroo ko bàyyi ñu ngi koy continuer waaw loolu moo ñu war ndax moom tamit daf ñuy jàppale du dëgg. kontaan nañ si yow jëlal Mame Ndiaye Savon saabu yi taay Mame Ndiaye dafa yokk loxoom. booy fii su ko daanulee mat waaw kay.